jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Baol Média FM 88.5 te di ñu seetaan ñu ngi fii ci Daaru ñu koy wax Njambe dëkku Njambe Daaru ñu ngi fi ñëw nag ci ziar bi nga xam ne mi ngi fi am waaye xam nga ne ku wax fu nit ñi dajee da nga wax wér-gu-yaram ñëw nañ nag fekk fi ki nga xam ne moo jiite poste de santé bi di madame Diouf dañ ko bàyyi mu nuyoo ñëw ci diggante bu ñu organiser ziar bi yu bari yoo xam ne dinañ ci daje ci ay consultation gratuite ak yeneen yoo xam ne moom dina ci àddu en tant que responsable su ko defee dañ koy bàyyi rek mu nuyu ñu ñuy seetaan madame waa Touba ak waa Mbacke ñoom ñëpp ñu ngi lay déglu di la topp ci Baol Média TV ak Baol Média FM. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di leen di ziare. di jël nuyu bi di koy teg ci xalifu général bi sëñ Aliou Cissé ibn Cheikh Moussa Cissé di ciy nuyu mbépp taalibe di ciy nuyu mbépp julit bu ñëw tey teew ci bés bi ziyaare bi ñu ngi koy jàpp suñ koy jàpp dañ ciy waajaale di ciy amaale waale ay consultation gratuite bi nag nu muy demee mooy presque daanaka spécialité yu bari dañ fiy teew comme ni mel ne ñiy faj bët ñiy faj bëñ ak lu ñuy wax médecine générale nag suñ ko waxee nag day laal domaine yi yëpp tey journée bi dañ koy commencer presque une semaine su desee ci ziyaare bi presque poste bi tout le temps day soxla personnel médical ñi nga xam ne dañuy ñëw pour renforcer équipe médicale bi fii nekk ñu ciy nemmeeku ay couleurs yu bëri yoo xam ne nag ñu ngi ciy participer yu ci mel ni SOS Njambe waa seen esprit ñoom docteur Cissé Ahmadou docteur Bob pharmacien ñoom ñëpp ñu ciy def ay jéego yu doy waa jéggi dayoo di déployer seen moyens yëpp indi ay garab def ko journée consultation boo xam ne c'est gratuite la ak don de médicaments léegi nag poste bi à chaque fois lu muy gën a jafe-jafe mooy lan dafa nekk distance di district sanitaire 18 kilomètres mais ba tey poste bi amul ambulance suñu amee évacuation dañuy woote centre de santé pour mu ñëw jël si malade bi su nekkee ay yenn urgence yoo xam ne malade bi balaa muy def 18 kilomètres yegg si nar a defaat encore 18 kilomètres day doon presque 36 kilomètres nga door a yegg ci centre de santé de référence di kii bi loolu da nekk na jafe-jafe boo xam ne askan bi mu ngi ciy tàllal loxo bépp taalu bi boo xam ne daal mën na ci indi saaf waa su ndimbal pour jàpp ci consultation bi moom nit ñi ñooy dem ba sonn mais maladie du jeex parce que day nekk loo xam ne ñoom dañ koy soxla population bi dañ koy soxla dañ koy xaar taamu nañ ko tam ay at yu bëri parce que mën naa wax ne peut-être man def naa fi 9 ans mais bien avant 9 ans yi ren lañ ma wax ne ma ren mooy seen 20e édition ñuy def consultation gratuite di def aussi ay don de médicaments dox tey ophtalmo bi def na don ay verre ay collyre amoon na aussi présence odonto amoon na présence odonto daal moom ci daal lañu ci nemmeeku lu bëri moo tax ñu ciy ñaan daal bépp taalibe boo xam ne daal mën nga cee jàpp pour mu gën a yaatu nga indi ci sa ndimbal ñu ciy gërëm nag kuréel yi yëpp ndax soo limee nga juum comme ni ma ko waxee xëy na waa SOS la peut-être laa gën a miin mais am na ay yeneen kuréel am na ay Saint-Esprit am na ay yeneen kuréel yoo xam ne dañuy ñëw di jàppandi ci faj bi te kii am aussi ay yeneen collègues yoo xam ne ñu ngi jógee district ñu ngi jóge ci poste environnement yi ñoom tam ziyaare bi su jotee dañ ciy ñëw jàpp am na benn équipe médicale boo xam ne mu ngi jóge ba université ay étudiantes en médecine dañuy ñëw aussi jàpp ci journée bi daal nekk na journée boo xam ne tout est tout waaw nekk na journée boo xam ne moom mën nañoo xam liggéey bi ñaata lim bi lu muy toll ci ñu fi jot a ñëw ci ñu tey jot a faju lim bi su ma la ko waxee damay juum parce que damay wax ne maladie dañuy dem ba sonn
tey rek ophtalmo bi maa ngi koy wax kenn nit la mais maa ngi koy wax ne ko mbaa tey bëri nga patient mu ne ma wuu am naa 120 malades ak yi ma jotul enregistré parce que am na ñoo xam ne jotuma leen enregistré su nekkee ay kii pathologie simple yi nii damay dem rek su nekkee pathologie boo xam ne c'est un peu compliqué ma enregistré mais côté consultation médic kii bi il faut journée bi jeex ñoom ñu def rapport bi mais moom mën naa wax ne des centaines et des centaines de malades la ñuy gis parce que kenn ni rek su consulter 120 malades alors qu'on est au nombre de plus de 20 médecins ak ay plus de 10 infirmiers vraiment loolu mënuma wax ne ku ne ñaata malade nga ci gis te c'est des centaines de malades waaw. léegi tey poste de santé bi gis nañ ne am na dëkk yu wër Daaru fu mel ne ay Thiamène fu mel ne Kër Madi ak yooyu ñoom fii lañu bokk wala non ñoom bokkuñ fi dëkk bi poste bi lu mu polariser bëriwul presque 5 villages rek la polariser parce que beneen village bi ñuy wax Thiamène Diogo dañ ko ubbi léegi ci poste mu wàññi ci tëb ci kii mais yeneen village environnant yi comme Thiamène ay njaayankat yëpp siyaare Daaru moom su xasee jot moom fii ba Dramé Escale région Fatick Ndiédiène lépp fu ne la malade bi di jóge di ñëw waaw ndax gratuit bi waaw parce que tey mën naa lim ne tey même tey consultation gratuite bi ñu wax ci ophtalmo bi am na ay patients yoo xam ne sax biñ leen informé dañoo jóge Kaolack ñëw fi tase pour ophtalmo bi ndax santé yomb nga ñëw ñu may la faj la teg ci may la ay verre teg ci may la ay garab loolu dafa am na ñoo xam ne tey ba Kaolack lañ déployé jóge am ñoo xam ne ba Dakar lañ jóge région yëpp daal Sénégal mën naa wax ne tey soo doon lim tey teew nañ daaw. gis nañ ne am na ñoo xam ne am nañ ay gan yu fi ñëw mel ni ñuy jóge Dakar ba ci yenn dëkk yu leen jege ñoom dañ ñëw ko jàppale si leen ci liggéey bi waaw am na ay médecins yoo xam ne ñu ngi jóge Dakar am na ay infirmiers yoo xam ne ñu ngi ci localité bi soo ko déggee nag dañuy wax ci district bi lañ bokk maanaam district Passy lañ bokk waaw ak aussi am na ñoo xam ne aussi centre de santé bi lañ nekk ñu ngi di ñëw jàpp ci liggéey bi comme madame yaakaar naa ne li ci ëppoon solo leeral nga ko ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi def xam naa dama lay bàyyi nga teg waa ñu sant di gërëm rek di sant mbokki taalibe yëpp di leen di ñaanal yàlla teg leen ci yoonu jàmm képp fi nga jóge ba yegg si fii yàlla tegaat la ci yoonu jàmm ba nga delluwaat ci say njaboot ci jàmm ak salaam di ñaanal sama collègue yi nag mënuma leen fay ku lim nag juum mais am na ñoo xam ne dama leen di bàyyi ak yàlla ndax tey su ma yendalee ñu yendal suñ fanaanee ñu fanaan wax dëgg yàlla du ma leen lim nag mais wax dëgg yàlla liggéey bi luñ ciy def mu ngi jégg dayoo bu baax a baax a baax a baax ma leen di sant di leen di gërëm. jërëjëf madame bi vraiment nag jàmbaar la ndax yaakaar naa tey rek lañ ko fekk nañ ko fi ay at kon buñ ne góor baax na dañ naan jigéen baax weer wi mu ne nag yaakaar naa yéen jigéen ñi dañ leen ci sargal dañ lay gën a sargal yow ak sa naataango yi nga nekkal xam naa du ñàkk sax ñoom dinañ ci jël seen ay kàddu comme ñu sant baax di la gërëm di ñaan rek ñi ngeen fi faj yàlla nañ wér amiin yàlla mbokk yi ba léegi ñu ngi fii ci Daaru dañu ànd ak Issa Dia yaakaar naa Passy la jógee wala. waaw Passy waaw. léegi yow ñëw nga fi ci poste de santé bu Daaru yaakaar naa pour jàpp ci liggéey bi tax consultation bi ak bis bi nga xam ne moo fi nekk moo fi am ñu bari dañuy soxla wàllu wér-gu-yaram dajeeg nag luñ fi organisé loo xam ne dafay gën a yokk mbooloo dañ lay bàyyi asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu képp ku ñu seetaan di nuyu ñi toog fii yëpp ñu leen di nuyu di leen jaajëfal yéen waa télévision bi di sant tamit bu baax parce que li ngeen ñu laaj aussi am na solo parce que ñu ngi sant aussi sunu naataange sunu MCD moom moo ñu demandé ñu ñëw def appui ci ziar bi nga xamante ne ziar international la daal parce que ñi fi nekk ci ay nit bari boo xamante ne benn infirmier rek mënul ko gérer waxtuma la ak appui yi di boo jóge ba Dakar di ñëw di gérer kii bi journée bi parce que journée de consultation gratuite la ñun ci zone bi ci localité bi lañ nekk en tant que ICP ci beneen poste moo tax bi ñu ñëwee dañu ñëw pour def appui jàppale suñu waa collègue Aram Sarr
moom macha allah dañ ko ñu jàppale ko def ko appui bu ñëwee ñu noo gérer consultation bi ak urgence yi waaw ñun nag li ñu ciy wax rek mooy di gën a ba ñaax mbokku taalibe yi ñu ligganti lu mu métti ñu ligganti benn ambulance au niveau de la localité parce que am nañ jafe-jafe boobu ci ambulance te gis nañ ko parce que tey ba dal nañu waa urgence yi gars yi bu ñu ñëw dañu am ay accident yu sévère yoo xamante ne sax pour ñu évacuer ko c'est tout à fait un problème waaw moo tax bu amoon ambulance boo xamante ne ci poste bi la nekk ak yenn échographie au moins je pense que dina tane ci kii bi ci journée bi parce que journée bi léegi nekkatul ba daaru kese c'est léegi c'est une ziar la internationale parce que ñi fiy nekk ci ay nit macha allah dañuy bëri trop te consultation bi actuellement nii day aider population yi par population alentour bi yëpp ñoom dañuy ñëw pour ñëw def seen consultation waaw loolu daal moo xamoon li nga xamante ne daal mooy tey ñun tamit ñu ñëw bokk ci zone bi def suñu participation moo tax ñu ñëwoon fi tey pour jàppale Aram ci journée bi. donc autorité yi nekk ci diwaan bi xam nañu yenn difficulté yi nga xam ne yéen koy jàppale ci wàllu boobu. waaw yenn autorité waaw parce que à chaque année ñu souligner ba jafe-jafe ñuy am ci ziar bi parce que man bu ma juumalee bi mooy sama ba 7e fois saa yi mu fi ñëwee saa yi mu ñëwee ci kii bi rek ba yenn jafe-jafe la ñu am waaw. léegi tey ñoom et puis ay bonne volonté ay ONG yi. waaw am na benn association nag bu fi nekk mooy ñi xamante ne ñoom ñooy jàpp mooy waa SOS Ñambe ak yeneen kuréel yi ñoom dañu indi ay médicaments yu bari pour jàpp ci pour ñu bu nit ñi kii ko su nekkee nii sax je pense que ren yokkuwaat na si am na benn ophtalmo bu fi ñëw moom géré na presque beaucoup de malades bu fi nekk am na benn dentiste bu fi ñëw aussi te loolu moom loolu yokkute la waaw. kon sëñ Issa xam naa comme wax nga sa yëg-yëg ak soutien bi nga xam ne parce que santé ak communautaire benn lañ. parce que da ngeen a taxaw ngeen dimbale askan taxaw ngeen bàyyi seen i politique ak itam lu ngeen doxal loo xam ne vraiment jafe na nga di ko gis fenn nit ki am ay jafe-jafe moo xam ci wàllu bëñ wala biir bi métti wala bopp métti affaire bu mën doon. ngeen ñëw faj ko jàppale ko jox ko ordonnance loolu vraiment lu am solo la kon xam naa dama lay bàyyi rek nga tontu ci question boobu ak li ngay tënk. waaw loolu moom dama ne ñun zone bi sax dañuy am problème dentiste parce que boo defee ba district passé ba récemment lay soog am dentiste mais dentiste bi ki jóge fii tey ñëw na fii ba def na fi ay kii ay rétraction yoo xamante ne pour enlever les dents kii yoo xamante ne tey ñu bari ay patients yu bari tey ñëw nañ fi xam ne problème affection buccale lañ am ophtalmo bi la même chose te loolu dafa raar ci zone bi kon comme mu ngi fi am te nit ñaa ngi koy préparé di jot tamit ay rendez-vous ñoom ñuy continuer par rapport à ça kon loolu c'est à saluer man moom li ma siy wax rek mooy juste mu gën a yaatu nit ñi gën a mën a am temps gën a mën a am organisation pour loolu gën a mën a taxaw parce que loolu moom fu nekk ni moom ba ziar daal dama koy jox exemple rek bu màggal Touba ji comme ni ñuy defee màggal Touba même consultation moom la gars yi di def fii waaw instant bi moom loo xamante ne ñu zone bi yëpp day ñëw waaw ñoo xamante ne dañuy xëy suba 6 heures du matin lay ñëw toog gars yi dañuy faj ba obligé sax ñi di faj ñooy sonn ñooy mujjee arrêté wenn maladie ba doy na parce que ñoom dañuy sonn ba dootuñu mënati dara kon loolu lu am solo la di sant nag ba Aram di sant aussi collègue ICP yëpp parce que d'habitude daan nañ fi ëpp mais lañ di je pense que am na ñetti ICP yu fi ñëw ay ñi nga xamante ne ay appui yoon yu jógee Dakar ay médecins lañ ay yenn infirmiers yu jógee hôpital Touba bu Ndaamaatu am nañ fi 2 infirmières waaw yoo xam ne fi jóge yoo xam ne Touba lañ jógee pour ñëw def appui kon ça veut dire que sur appel bi woon daaw ba nit ñaa ngi koy dégg kon loolu rek loolu dafa am solo
te yaakaar naa ne seen rajo bi ba seen télé bi ba Touba la jógee kon waaw moo tax nag tey jii nag am na ñaar yoo xam te ne am na benn infirmier bu jógee Ndaamaatu ak benn infirmière waaw ñoom nañ si suba ba léegi nag ñu wax ñoo ma fi nekk ba léegi sa wàcce gu ñu parce que dañuy monter garde pour guddi gi ku jéem a assurer am urgence kon nag fi nekk nii loolu moo tax léegi nag ñu ngi sant ñooñu ñëpp di sant suñu yenn collègues yi nekk fii yëpp moom ni ko Aram waxee rek amoon instant bi ba mënu lim waaw mënuñu lim di sant aussi ba yeneen collègues yi nekk si yeneen districts yi au niveau de kii Kada Fatick kon daal ñu ngi leen di ñaan yéen tamit waa rajo bi ñu ngi leen di sant bu baax waaw ñu ngi leen sant am li ngeen seen liggéey rafet na parce que jaar ngeen ci màggal bi yëpp te ku ne ni ko kii di waxee rek ba sant dañu regroupement de 100 personnes fu mu nekk au moins war na am benn agent de santé waxtuma laa fii ay milliers de personnes ñoo fi nekk di def na consultation gratuite waaw ak jamono bi ni mu jafee gars yi moo tax waaw kon nag loolu daal moo lu ñuy rafetlu bu baax a baax alhamdulilah ñu jégal nag bu wax ji dëngee si noonu la waaye leen bëgg rek defar wax ju baax yoo xam te ne muy jégal ñëpp ci barke